أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, te ñaan borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy mboolem rëcc di leen ndokkeelaat bu baax ci weeru màgg wi nga xamee ne moo nu gane woon ba toll ci tàggatoog ñun. ñu ngi ñaan daal bu déwén ak jàmm buy dellusiwaat yàlla nañu fa fekk ñun ñëpp te saa borom may nu ak tal ba li ñu warloog moom ñu mën ko matali sëkk, ndax weeru koor moom niñ ko yàgg waxe rek tànneef la ci mboolem weer yi ci des, ba tax na jaamu yàlla gu ci nit ki def du yem ak jaamu yàlla gum def ci geneen weer. kon nag loolu ngëneel la lu ko yàlla jagleel. kon daal ñu ngi ñaan daal ñu yàgg ko fekke ay déwéni yàlla mën na ko tu yomb na ko. kon nag ñu ngi koy ñaan daal mu defal ñu ko, defal ko mbooleem ab julit, waaye di ñaanal ñi nga xamante ne yàlla dogal na daaw fekke woon nañ ko, ren fekke wuñ ko, ñooñi seenu ñàkk koo fekke maanaam tekkiwut seenu yaafus, yàlla la soob rek mu yóbbu leen, ndax boo ko neexoon ñun tamit duñu fi bàyyi. kon ñoom it ñu ngi leen di ñaanal fañ nekk ci barsàq yàlla na suuf sedd ci seen kaw, waaye tamit fañ nekk daal yàlla na leen dàqal fi nga xamante ne fi lañ bàyyi ko. su ko defee mbokk yi, ñu fas yéene dellusiwaat ci jotaay yi ñuy amal di ko ànd ak yéen, waaye di ko wettali kon teg yéen ci biir weeru koor bi ba mu dal rek léegi. muy jotaay yu am solo ñu tuddee ko yóbbulu koor, nga xam ne mboolem liñ ci leeral rek génnul jaamu yàlla gi di koor. tey nag sunu jotaay bi nga xamante ne moom lañ war a ànd ak yéen dañ koy tënk ci li ñu tuddee zakatul fitri. zakatul fitri moom mooy asakay mburum koor. te incha allahu taala ci lañ bëgg a bokk waxtaan ak yéen, ndax day mel ne jamonoom jot na. ndax asakay mburum koor dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xamee ne chaque saison lay doon daal, maanaam chaque at lay doon. moom du warandoo ci biir at mi ñaari yoon wala lu ko ëpp, moom benn yoon rek lay ñëw. kon moom zamaanam mooy saabu weeru korite teroo rek moom foofu lay ware. kon mel na ne weer waa ngi tàggatoog ñun, ñu ngi ci fan yu mujj yi, xam naa ne ñaari fan wala ñett rek moo ci des. kon day mel ne jamono ji ñu toll moom lu waay di wax rek jëme ko ci jaamu yàlla gi mooy gën a jaadu, mooy wax ci asakay mburum koor, rawatina ñi nga xamante ne ñooy ay boroomi xam-xam. ndax am na ñoo xamante ni pare nañ pour dékk seeni nopp ana lan la lislaam wax ci asakay mburum koor. kon nag képp koo xamante ne yàlla am na lum la ci xamal, war nga koo leeralal nit ñi, su ko defee ñu mën koo jëriñoo. su ko defee mbokk yi, asakay mburum koor buñ ci waxtaan day mel na rek mu gudd mu gàtt du génn ñeenti mbir yi. tomb bi ci njëkk moom mooy alxaarij buñ ko waxee mooy ki nga xamee ne moo ko war a génne ak ñam ko war a génneel. ñaareel ba mooy wama yuxraju anhu, mooy asakay mburum koor ana ci lan lañ ko war a génne, su boobaa dana yóbbaale lañ ca war a génne naka la war a toll, maanaam kem ba nu mu war a toll. ñetteel ba tamit ana ban waxtu ci lañ ko war a génne, maanaam ci ban waxtu lay war a nga xamante ne buñ fa àggee rek dañ ko war a génne. ñeenteel ba mooy
wa mal madfu'u ilayhi asakay mburum koor buñ ko génnee ana ñan ak ñan la lislaam wax ñu jox leen ko. kon yaakaar naa asakay mburum koor mën nañ ne ñeenti ponk yi mooy yi ci ëpp solo: alxaarij wa maa yuxraju anhu wa mataa yuxraju wa mal madfu'u ilayhi. kon tomb waxtaan bi dañ koy tënk ci ñeenti keno yi. laata loolu nag danañ def benn tamhid, benn laytaay incha allahu taala, bu ko defee ñu leeral ci asakay mburum koor ci xamle mooy lan, buñ ko doon taarif maanaam daal buñ lañ ko doon présenté moom mooy lan. incha allahu taala danañ leeral asakay mburum koor ay turam, ndax mel na ne bari na ay tur lool. waaw niki noonu danañ leeral asakay mburum koor ana kañ lañ ko farataal ci jullit ñi, kañ lañ ko farataal moom asakay mburum koor. niki noonu danañ leeral asakay mburum koor lan mooy njariñam. waaw ban xikma daal moo ci nekk, digle giñ ko digle ana ban njariñ la am. waaw nga xam ne ku ko def rek mën nga caa jële njariñ yooyu, waaye tamit ku ko ñàkk def tamit am na ay conséquences yu ci nekk. incha allahu taala danañ ko leeral. niki noonu danañ leeral asakay mburum koor lan mooy àtteem ci lislaam. waaw loolu moom mooy li gën a soxlaal sax, maanaam daal xam ana luy àtteem moom asakay mburum koor, luy àtteem ci lislaam. su ko defee kon xam naa dañuy doore rek ci tomb bu njëkk bi, maanaam taarif, xamle lan mooy asakay mburum koor. asakay mburum koor mbokk yi buñ di ko taarif dañ naan mooy i'taa'u muslimin faqirin li quuti yawmil fitri saa'an min qaalibil quuti aw juz'uhu musamma al maqsuudu wujubuhu alayhi. asakay mburum koor buñ koy taarif dañ naan mooy nga jox ab julit boo xamee ne dafa ñàkk, nga jox ko dunduk bisub korite gi, maanaam daal jox ko kemtalaay loo xamante ne dana ko mën a suturloo ci suuru korite bi. nga xam ne loolu saa lay doon. saa bu ñu waxee saa moom mooy 4 mudd, dinañ ci ñëw. boo defee saa boobu nag des na ko jële ci li ëpp ci lu ñuy dund, maanaam daal fa nga nekk la ëpp ci la ñuy dund rek ca loolu nga koy génne. kon maanaam bu ñuy taarif, bu ñuy xamle asakay mburum koor mooy lan, mooy lii. waaw su ko defee asakay mburum koor ay turam, asakay mburum koor des na ko woowee tur yu baree bari. léeg-léeg boo demee ci téere yi da ngay gis tur yi ñu koy tuddee mu bari te wuute lool. léeg-léeg nga dégg ñu ne sadaqatul fitri, waaw léeg-léeg nga dégg ñu naan zakatul fitri, léeg-léeg nga dégg ñu naan zakatul abdaan, léeg-léeg nga dégg ñu naan zakatul riqab, léeg-léeg nga dégg ñu naan sadaqatul ruus. li lépp ay xeeti tur la yoo xamante ne asakay mburum koor am na ko, dégg nga. waaye nag bu mu la réeral, tur yëpp rek maanaam jenn jëmm lay tegtale. waaw tur yëpp rek jenn jëmm lay tegtale. waaw ñoom ñëpp daal ñoo bokk maana. kon foo gis rek ñu ne la zakatul fitri, nga gisaat feneen ñu ne la zakatul abdan, jàppal ne benn la. waaw ak maanaam ak wutee amul seen diggante. kon moom ay turam moo bari rek. waaw asakay mburum koor ana kañ lañ ko farataal. asakay mburum koor ñu ngi ko farataal ñaareelu at ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. moom ak jullit Iid ak weeru koor ñoo bokk année buñ leen farataal la ndox. kon asakay mburum koor ñu ngi ko farataal ci ñaareelu atu ci gàddaay gi ci lañ ko farataal. bu ko defee asakay mburum koor ana ban xikma moo ci nekk, maanaam daal luy njariñam asakay mburum koor. asakay mburum koor dañ naan njariñ yi
yi nga xamante ne moom lañ ci mën a cité ci yi nga xam ba ci njëkk mooy dañ naan tuhratun lissaa'imi minal laghwi wa rafas. ba ci njëkk mooy lan, dafay laabal aji woor ji ci lépp loo xamante ne ay xeeti neen la ak lépp loo xamante ne xeeti caaxaan la. waaw aji woor ji xeeti rëcc yi nga xamante ne daana ko def, waaw ñumte yi nga xamante ne daana ko gaar ci biir wooram wala boog ci biir weer wi, asakay mburu koor ji muy génne day jàng loola. waaw da koy jàng, maanaam daal da koy dindi, da koy setal wicc. waaw comme niñ ko maanaam ci misaal rek, kii julli tey bu juumee ñu ne ko masalan tey bu fekkonte ne daa bàyyi toogaay bu njëkk bi, kooku dañ ne ko ne sujjóot xabla salaam. bu ko defee xabla salaam bi moom mooy ràmpali ñettaay boobu. waaw niki noonu yow mi nga xamante ne da ngay wor léeg-léeg ñumte yi ngay def ay xeeti caaxaan ak yu ko nuru, asakay mburum koor saa bu ko génnee rek daf lay effacer xeeti caaxaan yooyu nga xamante ne moom nga defoon. kon wax dëgg yàlla asakay mburum koor kon lu am solo la. waaw ñaareel ba mooy asakay mburum koor dañ naan moom it tuhmatun lil masakin. bokk na ci li tax ñu di ko santaane ñu di ko génne mooy lan, aw ñam lay doon woo xamante ne dafay jëriñ miskin yi ci bisu korite gi. ndax wax dëgg yàlla bisu korite bisu mbégte la, bis la boo xamante ne bu ñëwee daal ku ne dafa war a dund mbégte mi. waaw war naa yëg mbégte, war naa yëg fierté. waaw war naa am te mbégte nag bi ci njëkk mooy fexe ba am loo lekk, am loo naan yow ak sa njaboot. ndax nit moom wax dëgg yàlla ak nu mbir mi mën a demee rek lekk ak naan moom mënu ko ñàkk def. waaw kon nag fexe ba bis bi nga am loo mën a lekk ak loo naan, loolu moom mooy li nga xamante ne mooy li njëkk. kon nag asakay mburum koor boo gisee ñu santaane ko ñu joxe ko ngir rek fuqaraa ak miskin yi bisu korite bi daal ñu bañ a génn di wëri ji di wuti lu ñuy lekk, ñu man ko am mu doy leen sëkk. kon maanaam loolu bokk na ci njariñ yi. nee nañ nag képp koo xamante ne génne woo ko, conséquences yi nga xamante ne moo ci nekk mooy ba ci njëkk mooy dafay wàññi sa koor, maanaam daal day waral yublaa bi neex si saw mi, day waral daal ñu suñ borom nattoo la koor gu manqué. ndax ràgg-ràgg yi nga xamante ne moo daan feeñ ci sa biir koor, comme que yow joxe woo asakay mburum koor, loolu amul dara lu ko mën a jàng. ñaareel bi mooy bokk na ci li muy waral, day waral maanaam ñàkk, day waral ñàkk, day waral daal suñ borom dog sa wërsëg. waaw day waral suñ borom dog sa wërsëg. kon nag asakay mburum koor mat naa fonk, mat naa yittewoo, bañ koo gannaawal, bañ koo sàggane. waaw léegi nag bu ñu waxee li ëpp ci li waa réew mi dunde, ndax loolu dañ koy tënk ci biir at mi, li ëpp ci li ñuy dunde ci biir at mi, wala boog li ëpp ci li ñuy dunde ci weeru koor bi, wala boog li ëpp ci liñ baaxoo dunde ci biir bisu korite gi. loolu lañ ci am wuute, ndax am nañu ne bu ñu waxee li ëpp ci li ñuy dunde mooy dañ cee nam li ëpp ci li ñuy dunde ci biir at mi, am ñu ne li ëpp ci li ñuy dunde ci biir weeru koor wi. waaw wala boog li ëpp ci li ñuy dunde ci bisu korite gi. waaye daal dañ neneen li gën a siiw daal mooy li ëpp ci li ñuy dunde ci biir weeru koor wi. waaw kon daal loolu mooy li nga xamante ne mooy li gën a wér. dañuy xool li ëpp ci liñ baaxoo di dunde ci biir weeru koor, loola ci li ñuy génne mburum koor mi, moo xam lu mën di doon nag. am na ñoo xamante ne loolu lañ wax. bu ko defee mbokk yi, li ñu war a génne naka la war a toll, ni mu war a toll mooy saaxa buñ ko waxee mooy arbaxatu amdar, ñeenti mudd ci mudd bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mudd nag mooy loxo yoo xamante ne day diggu doomu. waaw du rëy lool waaye du tuuti lool, kenn du ko bank waaye kenn du ko tàllal, day diggu doomu rek, day yemamaay. boo ca tibbee ñeenti yoon rek
loolu lañ tuddee saa mooy ñeenti mudd waaw. am na ñoo xamante ne nag limité nañ ko defar ko ay pot nga xamante ne mooy tolloog saa yooyu moom ku ko am mooy gën a noppale waaye teewu tamit lii ñu la wax mën nga koo def xool loxo yi digg doomu rek nga tibb say loxo ba mu fees dell ba mu mat ñeenti yoon loolu moom mooy saa su ko defee nag am na ñoo xamante ne dañ koy maanaam ci wàllum peese waaw bu fekkente ne lu ñuy peese la day toll ci ñaari cula ak genn wàll liibar moom lay toll bu fekkente ne da nga koo bëgg a peese waaw kon daal ñaari cula ak genn wàll liibar moom lay tollool su fekkente ne da nga koo bëgg a peese waaw kon daal asakay mburum koor noonu lay toll ñaari kilo ak genn wàll liibar yow mi nga xamante ne da nga pare pour génne ko ci ceeb ak yu ko nuru. léegi nag mel ne asakay mburum koor boo waxee ci liñ koy génne mel ne fi jamono toll am na ñoo xamante ne sax dañuy diingat loolu. waaw xam nga ne asakay mburum koor ci cosaan ci liñ ko xamee woon mooy xeet yi yonent bi tuddoon mel ne tàndarma wala raisin wala ceeb ak yu ko nuru xam nga ne yooyu ci lañ ko baaxoo di ko génne loolu mooy cosaan la waaye am na ñoo xamante ne jamono ji ñu toll moom dañ naan daal génne ko ci xaalis moo gën waaw waaye daal topp cosaan la daal moo gën ndax loolu moo nekkoon cosaan waaw waaye daal fi jamono toll am na borom xam-xam yoo xamante ne moom ñoom ci loolu lañ d'accord waaw dëgg la ko képp koo xamante ne da nga koo génne te lañ ko baaxoon di ko génne mooy ceeb ak yu ko nuru yow moom loolu nga def baax na waaw ndax loolu moo nekkoon cosaan waaye tamit képp koo xamante ne da nga koo génne ci xaalis ba tey dana baax waaw ndax bu ñu xoolee rek xadis bi nga xamante ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam farataale woon asakay mburum koor gis nga lam ca teg dégg nga moom mooy tu'matun lil masakin waaw loolee kon lañ ci jublu woon ngir miskin yi bañ a génn suuru korite gi di wuti lu ñuy lekk ak yu ko nuru kon daal loola kon daa bokkoon ci mën a fattal miskin yi seenu ñàkk waaw ngir daal ñu bañ di wëreelu léegi nag bu ñu xoolee fi jamono toll xam ngeen ne léegi ceeb moom daanaka bu fekkente ne da nga jël jox ko miskin bi ngir mu mën koo jariñoo wala boog du gaaw ngir daal mu mën koo jariñoo dëgg-dëgg dana xaw a yéex ndax bu ne xam ne ne fi jamono toll moom bi si korite kenn xalaatu di togg ceeb waaw di togg ceeb bal sax boo ko toggee yow moom dañ lay sabooti waaw xale yi kër ga sax ñoom ñoo lay njëkk a attaqué waaw day mel ne bis korite moom liñ baaxoo xam rek moom mooy dañuy toggul mel ne ay tufeeg yu ko nuru ñaareel ba tamit maanaam boo xoolee bis korite wala maanaam boo xoolee ceeb bi nga xamante ne moom nga jox miskin bi ngir maanaam mu mën koo wecceeku waaw tamit day jafe waaw kon nag day mel ne fi jamono toll loolu yi ngay jox miskin bi ci wàllum ñam nga defoon ko xaalis mooy gën ndax xaalis moom yaakaar naa koo ko jox rek ci sensé day dem ci bitig ba jëndi ndax tey boo ko joxoon ceeb ngir mu dem wecce ko kook borom bitig ba loolu est-ce que borom bitig ba dana ko nangu waaw te tey boo ko joxee xaalis automatiquement léegi nii lay dem jëndi la mu war a jënd waaw fekkente ne gànnaar mu dem jëndi waaw yee ca war a dem ak yëpp mën naa dem fàggu ji ko sa bitig ba kon daal day mel ne fi jamono ji toll ku ko génnee ci xaalis moom juumoo waaw ndax xin la ji nga xamante ne moo taxoon yonent bi santaane woon ko fi jamono toll daal joxe ko xaalis daal mooy gën a munasaba mooy gën a dëppoo waaye daal am na ak wuute bu ci nekk waaw waaye daal li am solo mooy daal ñi nga xamante ne ñoo topp cosaan la ñooñu buñ ci dingaan yi nga xamante ne ñoom ñoo koy génne ci xaalis ndax
loolu buñ ko xoolee daal dañu xam ne maanaam lu jaadu la lu war a mën a nekk la waaw kon daal génne ko ci xaalis tamit dana doy. bu ko defee ñu ñëw ci asakay mburum koor ana ban waxtu lay war waaw mata yuxraju kañ lañ ko war a génne asakay mburum koor ñi ngi ko war a génne waxtu wi nga xamante ne timis jot na masalan tey bu fekkente ne weer wi daa feeñ waaw bu weer wi feeñee rek asakay mburum koor léegi day daal di war waaw borom xam-xam am nañ ci ak wuute nag am na ñu ne maanaam fenku fajar lay ware waaw loolu moom ay wuute la waaye njëriñal wuute gi moom léeg-léeg ñu am masala yu ñu ciy cité yoo xamante ne ci la njëriñ liy feeñee mooy ku juddu wala ku faatu waaw ku juddu wala koo xamante ne daa faatu ak koo xamee ne waaw ak koo xamee ne daa tuub dugg ci lislaam njëriñ li dana feeñ ci ñett ñi ndax bu fekkente ne dañ ne mi ngi waree timis mooy bi jant bi soowee kon dan naan képp koo xamee ne gannaaw bi jant bi soowee su fekkente ne waa ji daa judd kooku asakay mburum koor waru ko ki tuub dugg ci lislaam asakay mburum koor waru ko waaye ka ca faatu nag da koy war ndax dañ naan ko ba muy war fekk na la ngay dund amaa ki tuub ba muy war booba fekk na lislaam tënk gu ko kon waru gu ko woon waaw niki noonu ki judd tamit fekkewu ko woon ba muy war amaa bu fekkente ne wax ju ñaareel yi ñu ne maanaam fenku fajar lay war kooku suba contraire ba lay doon ki nga xamante ne moo faatu laataa fajar kooku du ko war ndax fekkewu ko amaa ki judd laataa fajar ak ki tuub laataa fajar ñoom ci wax ju ñaareel ji ñi ne fajar lay war kon ñooñu asakay mburum koor da leen di war kon loolu moom mooy njëriñal wuute gi waaye daal almuhim dañ naan asakay mburum koor waxtu wi ñu ko war a génne ñett la am na waxtul jawaaz am na waxtul wujub am na waxtul qadaa waxtul jawaaz moom mooy ñetti fan yi nga xamante ne moo jiitu korite gi masalan tey buñ ne woon korite kat àllarba la kon dagan na dimanche wala altine ak talaata bu la ci neex mën nga koo génnee waaw su ko defee nag ndegam ñi asaka ji dafa am ñu koy dajale carrément kon subaa mën ngaa dem jox leen ko su ko defee ndax ñoom ñu dajale ko laata bis korite gi ñëw loolu mooy gën a jàppandi ndax day tax lépp mën a daje ñu gaaw xam fañ koy yóbbu waaw buñ bàyyi ba bis korite gi ñu bëgg a lijjanti loolu du sotti waaw nee nañ nag bu fekkante ne yow ñooñu di ko dajale nga ko jox ñoom buñ ko sànkee yow doo fayaat waaye nag bu fekkente ne yow da nga koo teel a génne nag jox ko am koo ko jox ko miskin ba réelal ko soobaa yow nee nañ da ngay joxe waat waaw ndaa waxtu wu jotagul kon loolu daa dagaan rek waaw daa dagaan rek kon loolu moom may waxtul jawaaz waxtul wujub bi nag moom may bu fajar jotee waaw kon nag lépp ci borom xam ko xëy na loolu yi mooy li nga xamante ne moom lañ wax waaw bu fajar jotee daal balaa ngay dem ci jullikaay ba nga génne ko waxtu woowa waaw boo xoolee sax sëriñ bi moom lay wax ci tasawul shubaan mu naan wa an tuluu'il fajri min qabli salaa indahumu nudiba ixraaju zakat kon laata ñuy julli fajar bu fekkente ne mën nga koo génne waxtu woowu mooy waxtu bi nga xamante ne fajar fenk na laata ñuy julli waaw wa karihu baada tuluu'i shamsi taaxiraha ka zaydi doona labsi mu ne sim nañu nga di ko génne ginnaaw ba jant bi fenkee waaw kon day mel ne da nga koo xaw a yeexe moo tax loolu sim nañ ko gënul daal waaw ndax tamit sutura ji da ci baax ni ki noonu asakay mburum koor bu ñu waxee ne saaxa la sa njàmbaar wala boog sa positif bu mu tax mukk nga yokk ko waaw ka zaydi taaxiraha
kazari doon la labs kon bu ko yokk na nga yem ci saaxa yi. kon wax naa waxtu jawaas wax naa waxtu wujub léegi waxtul xadaa mooy saa soo xamante ne ba muy war fekkee nga ko daal nga xam ne léegi war na la su boobaa nag joxe woo ko ba bañ julli ji ba ñëw su boobaa tamit na nga xam ne bor la bu nekk ci sa loos war nga koo génne. waaw kon daal jàpp ne ci yow fii ba diwen saa boo ko amee rek nga génne ko ndax bor la boo xamante ne daal mi ngi ci sa loos. waaye daal li ëpp solo daal mooy fexe bala ngaa dem ca julleekaay ba nga génne ko. waaw ndax boo xoolee xadis bi nga xamante ne moom lañ doon leeral sànq Yonent bi da caa toftal ne bi mu waxee ne farada Ibn Abbas bi mu nettalee ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri tuhratan lissaimi min allahi wa rafasi wa tuhmatun lil masakin da caa teg ne fa man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Yonent bi dafa wax ne asakay mburum koor képp koo xamante ne da nga koo joxe laata ngay dem ci julleekaay ba loolu de azaka la joo xamante ne ju ñu nangu la. waaye ku ko joxe nag ginnaaw bañ julli jee ba ñëw loolu nag saraxa rek la. waaw loolu daal ab sarax rek la. waaw daal li mu bëgg a wax rek mooy yool bi nga mënoon a amee ci zakatul fitri mënoo ko amee ci sadaqa. kon daal asakay mburum koor dëgg-dëgg moom mooy bu fekkente ne da nga koo génne maanaam tiyaaba ji nga xamante ne moom lañ ci dige ngir nga mën ko am mooy nga génne ko laata ngay dem ci jullikaay. waaye nag boo xasee ba julli ba ñëw maanaam tiyaaba ja nga ci mënoon a amee soo ko joxe woon laata ngay julli mënoo ko am ci bu fekkente ne da ngaa julli ji ba ñëw door koo joxe. loolu la bëgg a wax. moo tax Seydina Usmaan nee nañ mas na koo def dafa génne woon asakay mburum koor laata muy julli ñu jox ko soxnaam ngir mu joxe ko far moom soxna sa daal koy fàtte mu julli ji ba ñëw laaj ko fekk nii da ko fàtte woon a joxe moom nag ba mu koy joxe mu boole waale ci yeneen daal koy joxe bi mu ñëwee wax ko yonent bi ne ko loolu nga def da baax na waaye nag tiyaaba ja nga waroon a mën a amee ci ba nga ko joxe woon ko avant ngay julli moom mënoo ko ci am ci lii nga xamante ne moom nga joxe. waaw li asaka ji nga joxe ak li nga ko booleel taxul mukk nag nga mën a dabaatal tiyaaba ji nga mënoon a am ci boo ko joxe woon laata ngay julli ci. kon daal waxtu yu am na solo mat naa bàyyi xel. ñoo koy mbokk yi bu ko defee ginnaaw laytaay googu nga xam ne moom lañ def ci asakay mburum koor ñu dellusiwaat ñëw ci asakay mburum koor ana lan mooy atteem ci lislaam. buñ ne atteem ci lislaam nag delluwaay yi nga xam ne ci lañ war a njëkk a dellu càmbar ko xool ko fa ba xam maa nga fa wala déet moom mooy alquran ak sunna ndax ñaar yi mooy yi nga xamee ne moom mooy delluwaay yi gën a màgg ci lépp loo xamante ne dañ naan lii lislaam a ko yoonal wala déet lu mu ci mën di doon rek imma ñu wari ko ci alquran ba xam ma nga fa buñ ko fa gisul ñu war ko ci sunna. waaw soo defee nag loolu moom da koy may xuwa day tax maanaam ñu am ci ay firnde yu leer daal. waaw ndax lépp looy wax ne kat lislaam ne lépp looy wax ne lislaam moo ko yoonal faaw nag nga indi caslaay la maanaam daal nga indi sukkandiku waay bu wér boo xamante ne day tax li nga wax mën a koo fenkal ñi lay déglu. waaw bu ñu demee ci alquran ndax alquran yaxal na asakay mburum koor loolu yi nag boroom xam-xam yi am nañ ci ak wuute am nañu ne suñu boroom juñu ne ko ci alquran am nañu ne déedéet. waaw am na ñoo xamante ne laay bii nga xamante ne moo nekk ci suratul A'la ci dañuy sukkandikoo ne kat suñu boroom mi ngi ci jublu asakay mburum koor te mooy fi muy waxee naan qad aflaha man tazakka. qad aflaha man tazakka texe daal ñeel na ki nga xam ne moo génn asakay mburum koor. tazakka ulama tafsir yi ni ñu koy firee moom mooy ñenn ñi dañ naan axraja zakatul fitri. waaw loolu daal lañ ci nam kon daal ki génne asakay mburum koor texe na. waaw
te bokk na ci li nga xamante ne mooy firndeel ne kat asakay mburum koor la ci suñu borom nam mooy lim ci teg ndax dene wa zakara isma rabbihi fa salla maanaam daal génn na asakay mburum koor ànd ak muy tudd yàlla dégg nga ci bisu iid gi waaye tamit fa salla mu daal di julli ndax boo xoolee ñetti yëpp dañoo lënkaloo waaw fi ngay joxe asakay mburum koor boo xoolee yow yaa ngi tàbb ci bis bi foofu lañ la sant mooy def ay takbiir boo noppee julli gaa ngi lay xaar kon am na lenn ci mufassiruna ñoo xam ne daal nee nañ laay ji suñ borom mi ngi ci jublu asakay mburum koor kon alxuraan day mel ne tudd na ko bu ko defee ñu ñëw ci suuf ñaareel bi ndax sunna moom tudd na asakay mburum koor wala déet waaw loolu de moom bari na lool ahadis yoo xamante ne rot na ci di wax ci asakay mburum koor xam naa dañuy doyloo benn xadis rek boo xamee ne Ibnu Abbas moo ko nettali moom mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri tuhratan lissaimi min allaghwi warrafasi wa tu'matan lilmasakini faman addaaha qabla alsolati fa hiya zakatun maqbulatun wa man addaaha ba'da alsolati fa hiya sadaqatun min alsadaqati rawahu abu daawuda wa ibnu maaja wa saxaahu alxaakim. Ibnu Abbas moom moo nettali xadis bi dafa wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo farataal azakay mburum koor Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo farataal azakay mburum koor kon képp koo xamante ne daal ab jullit nga azakay mburum koor war nga koo taxawee di ko génnee mel na Yonent bi nag dañoo leeral ñaari maqsad bi maanaam ñaari jubluwaay yi nga xamee ne moo tax mu santaane asakay mburum koor kon daal dafa ñoo bëgg a xamal ne asakay mburum koor sant gi ñu leen ko sant daa am lu tax kon daal santoon leen ko nii rek ci sero waaye dafa am jubluwaay bu tax ñu sant leen jubluwaay bi mooy lan mooy tuhratul li saa'imi mina laghwi war rafas comme niñ ko leere woon waaw day laabal aji woor ji ci lépp loo xamante ne xeeti neen la ak xeeti caaxaan waaye tamit tu'matun lil masakin na maanaam ak aw ñam la woo xamante ne dafay jëriñ miskin yi waaw ndax miskin moom ku ko wax rek tudd aw ñam ndax miskin mooy koo xamante ne amut nu mu lekk waaw te lekk ak naan dafa bokk ci nit kon boo gisee ñu santaane ko bokk na ci ngir lan mën a dimbale suñ mbokk miskin yi ak fuqaraa yi ba bisu korite gi ñu mën a am luñ jëfandikoo walis ñuy wër di yalwaani ci xam naa li des ci hadis bi après danañ ko leeral ndax am na solo ci fa man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min sadaqaat kon asakay mburum koor mbokk yi atem ci lislaam farata la loolu moom yaakaar naa leer na waaw kon daal fu ab jullit mën a nekk rek ci kaw suuf nga xam ne asakay mburu koor suñ borom subhaanahu wa taala moo ko farataal jaare ko ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaw asakay mburum koor buñ demee ci risaala comme ni ko borom risaala waxe rek ginnaaw bañ ko leeralee ci xadiis ak alquran téere yi nga xamante ne moom lañ baaxoo di jàng yooyu tamit waagee boo ko fekkee tamit noonu lay demee su ko defee maanaam borom xam-xam yi nag dañuy wutee ci baatu farala ndax farata moom saa boo ko masaan a dégg rek sa xel ci li muy jëm moom mooy farata waaw waaye farata googu ñu ne liñ ci jublu maanaam mooy nattale ak taqdir nattale lañ ci jublu waaye daal asakay mburum koor ca dëgg-dëgg sunna la waaw sunna la waaw moo tax boo demee ci borom risaala danaan wa zakatul fitri sunnatun waajibatun sunna waajiba la sunna waajiba buñ ko waxee mooy loo xamante ni Yonent bi alayhi salaatu wassalaam géeru dundam da ko daan def waaw ba keroog mu fiy jóge kon asakay mburum koor sunna la sunna waajiba la waaw soo ko ñàkkee def daal dañ ca toggoo bàkkaar waaw mu ne
faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli kabirin aw saqirin zakarin aw unsa xorrin aw abdin min al muslimina. borom risaala dafa wax ne asakay mburum koor moom war na bépp mag ak bépp xale, moo xam da di góor wala da di jigéen, moo xam gor la wala jaam la, ndegam ay jullit lañu rek asakay mburum koor war na leen. waaw su ko defee mbokk yi ba tey bu ñu demee ci njàngalem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci téere bi nga xamante ne da koo taalif tudde ko Tazawudu Shubbaan, moom it boo àggee danañ fa gis nam ko joxe yitte moom asakay mburum koor, leeral gu jéggi dayo. xam naa sax ñu jaare ca leeral leen asakay mburum koor ana kan la war. sëriñ bi dafa wax ne thumma zakatul fitri saaun qad tajib ankum wa amman quutuhu minkum tulib min muslimin bi julli ayshi dahri wal tuuta xurran musliman za faqri. kon xam naa dañuy delluwaat ci tënk ban waxoon rek balaa ñoo riiral gaay yi, ndax dañoo waxoon ne asakay mburum koor da ci ëpp solo mooy alxaarij. waaw wa maa yuxraj anhu wa mata yuxraj wa mal madfuu ilayhi. kon dañuy ñëw ci alxaarij, maanaam asakay mburum koor ana kan moo ko war a génne, maanaam kan la war. asakay mburum koor mi ngi war koo xamee ne am na dunduk bés bi, li mu yor ci dund mat na bésu korite gi ba des moom ak njabootam, am na lu mu dunde ba des, la des asakay mburum koor da cee daal di war. waaw kooku mooy ki njëkk, waaye nag na fekk mu doon ab jullit, ndax day bu fekkonte ne ab yéefar la kooku mu asakay mburum koor war ko, wala sax mu nekk ko ñàkk nga xam ne lam am doyu ko dund bis, kooku asakay mburum koor du ko war. waaw kon asakay mburum koor koo kii la war, koo xamante ne am na lu mu dunde bis bi ba mu des. waaw ku ñàkk bu fekkonte ne yow tamit mën ngaa leb soobaa tamit dalay daal di war. waaye in bi salafin donte sax boo lewoon tey jii da nga mën a fay naan la lebal nga génne asakay mburum koor. waaw kon asakay mburum koor war na ab julit ndegam yow am nga dund bis ba mu des. waaw kon loolu mooy bi ci njëkk. su ko defee nag asakay mburum koor, waaw kon sëriñ bi ni mu ko waxee xad tajib ankum wa amman xuutuhu minkum tulib, ak képp koo xamante ne ak dundam yow la war. képp koo xamante ne ak dundam dégg nga de yow la war, kooku yaa ko war a génneel asakay mburum koor, moo xam say doom la wala say soxna wala say jaam wala say mindaan, ñooñi yaa leen koy génneel. amaa koo xamante ne ak dundam warul la, yow daal yaa coobarew di ko dundal, kooku moom warul la, waaye nag boo ko génneelee dana doy. waaw waa joo xamante ne tey da nga ko fat sa kër, waaw di ko yóbbaale, maanaam di ko dundalaale, kooku asakay mburum koor warul la ci moom, waaye nag boo ko génneelee dana doy. kon kooku ay waajuram ñoo ko waroon génneel, waaye boo ko génneelee baax na. waaw sa ñaari waajur xam nga buñ ñàkkee yaa leen war a dundal, su boobaa kon asakay mburum koor yaa leen koy génneel ñoom buñ ñàkkee te yow nga am. niki noonu sa baay jooji sa waajur woow yi ay soxnaam yaa leen koy génneelaale. waaw léegi nag bu ko defee say doom yaa leen koy génneel. bu fekkente ne góor la li fekk mëseer gu yaa koy génneel, waaye bu xasee ba mëseer dégg nga de nga xam ne toll na fa fu ak dundam di la wàcc, su baa kon waroo koo génneel, moom moo ko war a génneel boppam. waaw niki noonu jigéen yow waajuram yaa koy génneel asakay mburum koor ba keroog yàlla dogal muy sëy. waaw bu sëy daal bañ joteeg moom
subaa kon asakay mburum koor wàcc na la, kon borom kër moo ko war a génneel. amma soxna si nga xamante ne sa soxna la, kooku tamit yaa koy génneel. waaye nag képp koo xamante ne dangaa tàggalu ko ak moom nga xam ne buumu say doxatu seen diggante, nga xam ne yow lislaam warlu wut ak dund ci seen diggante yeen ñaar, kooku moom asakay mburum koor doo ko génneel. masalan soxna soo xamante ne da nga ko fase ñetti fase te yóbbaale wut ëmb, kooku dundam wàcc na la, waaw kooku doo ko génneel asakay mburum koor. waaye tey bu ëmboon nag doom jaa tax, kon nag yaa koy gàddul asakay mburum koor. jigéen joo xamante ne tey dañ la ko may, yàlla dogal na jotoo seq ak moom nga fase ko, kooki asakay mburum kooram waroo koo génneel, waaw ndax bu mu sëy nekkatu fa. amaa jigéen ji nga xamante ne da nga koo fase fasam rajien, kooku moom sa soxna la ba léegi, waaw kon nag asakay mburum koor faaw yaa koy génneel. kon daal ci tënk rek, képp koo xamante ne ak dundam yow la war, yaa koy génneel asakay mburum koor. képp koo xamante ne ak dundam wóolu la, waroo koo génneel asakay mburum koor. kon loolu moom yaakaar naa leer na. kon ñu ñëw ci wamaa yuxraju anhu. asakay mburum koor ci lan maanaam ci lan lañ ko war a génne. asakay mburum koor ñi ngi ko war a génne ci li ëpp ci li ñuy dunde, maanaam daal réew mu ne dañuy xool li ëpp ci la ñuy dunde ci loolu lañ koy génne. te fu mel ne Sénégal ku ne xam ne ceeb moo fi gën a noonu, moom lañu ëpp lu ñu dunde, kon ci lañ koy génne. dégg nga ci lañ koy génne, waaw ci lañ koy génne. moo tax mu ne bi jëlee en chute daxari li ëpp ci li waa dëkk bi dunde, maanaam ci lañ koy génne. kon mbokk yi bu ko defee ñu daaneel la ko ci tomb bu mujj bi, mooy wamal madfu'u ilayhi, maanaam asakay mburum koor ana ñan ak ñan lañ ko war a jox, ñan la lislaam santaane ñu jox leen ko. moom la sëriñ bi di mottale bay di mu ne wal tuuta xorran musliman za faqar, maanaam asakay mburum koor ki nga xamante ne moom la lislaam santaane ñu jox ko mooy gor. waaw gor waaw day nekk gor, bu mu nekk jaam. jamono ba nga xamante ne jaam am na, waaye jamono ji moom xam naa ne jaam moom ndegam am na sax lay wax. waaye daal ca ba jaam amee, asakay mburum koor ki ñu koy jox daa war a nekk gor, wut a nekk jaam. ñaareel ba mooy muslima na nekk ab julit. ab yéefar kenn du ko jox asakay mburum koor. kon asakay mburum koor ki ñu koy jox daa war a nekk koo xamante ne ab julit la. ñetteel ba mooy za faqrin, maanaam daal bokk na ci charte yi ki nga xamante ne moom lañ ko war a jox mooy ne nekk ku ñàkk, na nekk koo xamante ne daal daa ñàkk. waaw daa ñàkk, nekk faqir wala mu doon miskin. léegi nag borom xam-xam yi dañoo wutee foofu, ana ban façon ñàkk lañ jublu, ban façon ñàkk lañ jublu. ndax bu ñu waxee ñàkk mooy koo xamante ne jëmmi bis korite gi amul lu ko doy ngir dund, wala boog dañuy xool koo xamante ne jëmmi at mi amul lu ko doy ak dund. xam nga boo xoolee azaka loolu lañ waxoon, waaw maanaam faqir bi ñuy jox azaka mooy koo xamante ne maanaam at mu lëm daal amul dum dunde, maanaam dunduk atam daal matut, dunduk atam matut. waaw lépp ci borom xam-xam dañoo wax ne faqir bi ñu ngi ci nag mu koo xamante ne daal dunduk atam manqué na, kooku lañ war a jox asakay mburum koor. kon yaakaar naa ñi koy aajowoo dana bari moom, waaw ndax ko sax dund at teew moom yaakaar naa yombatul ci jamono ji. waaw ñoo xamante ne daal loolu lañ wax. waaw kon mbokk yi, asakay mburum koor kiñ ko war a jox faaw ñetti sart yi day daje ci moom. day doon gor, waaye day doon ab julit, waaye tamit day doon koo xamante ne daa ñàkk. façon ñàkk bi nag wax nañ ko. kon mbokk yi lii mooy li nga xamante ne moo aju woon ci
asakay mburum koor xam naa li nga xam ne moom lañ ciy dolli rek mooy nañ fexe ba daal ñi lislaam santaane ñu jox leen ko nañ leen ko jox bañ leen ko xañ waaw waaye daal asakay mburum koor du loo xamee ne danga koy jox kenn ngir ne yaa ma neex waaw demewul noonu waaw kon daal nañ fexe ba ni ko lislaam santaane xool ñi nga xamante ne daal dañoo ñàkk amuñu dara nga jox leen ko waaw waaye daal di ko jox kenn ngir ne yaa ma neex waaw loolu moom lislaam santaane ko waaw kon daal fexeel ba jox ko ñi nga xamante ne ñoom la ko lislaam joxloo waaw su ko defee tamit boo koy joxe tamit sutura gi tamit da ci am solo sutura gi waaw sutura gi da ci am solo bu baax a baax a baax a baax waaw mënees nañ cee sàmmwante la sëriñ ba waxoon ci azaka indi ci ñetti teggin waaw summa laha xad sakarul aadabaat salaasatan tuxasilu sawaaba dam ko waxe woon ci njëkk mooy nga génne min wasatil maali nu ko waxe woon dane woon ba ci njëkk daal mooy asakay mburum koor maanaam bokk na ci teggi ni xafoon maa ngi jégalu sëñ bi dafa waxoon ne thumma laha qad sakaru aadaba salasatan tuxaslu sawaba wa hiya tiibu nafsi fiha summa an takuna min wasati maalin qad alan salisuha satru an il uyuni xawfar riyal mufdi li aybi diini maanaam daal asakay mburum koor boo koy génnee yii mënees na caa sàmmwante bu baax boo koy joxe daal nga joxe ko ànd ceeg xol bu sedd guy mooy tiibu nafs waaw bul di ko joxe ba nëpp nag di ca am ak naqaru xol déedéet lislaam moom lu mu la sant rek def ko rek te bañ caa am benn péroxon waaw boo koy joxee daal na nga ci am xolu mbég waaw na nga ci am xolu mbég ñaareel ba tamit asakay mburum koor boo koy génnee na nga xool la diggu doomu waaw léeg-léeg bu fekkente ne ceeb lañ ko war a génne am na ñetti qualité yi ceeb yi fi nekk bu gën a baax ak bu yées ak boo xamante ne daa diggu dóomu su baax mën nga ko génne ca ba diggu dóomu waaw waaye nag bu ko génnee ca ba gën nag ba féete kaw ba tey baax na waaw ndax bu fekkente ne ceeb yi qualité yi dafa wute am na boo xamante ne cula am na boo xamante ne cula 300 am boo xamante ne cula 200 am boo xamante ne cula téeméer su boobaa kon foofu moom yaay choisir rek yaay xool waaw bu la neexee mën nga ko génne ci bu diggu doom bi bu la neexee tamit mën nga ko génne ci bi nga xamante ne moo gën a seer waaw foofu moom yow la ñuy xool yow la ñuy tànn lo gis nga boo gisee lislaam naan la bul joxe li gën a baax daa bañ nga lor waaw buñ la waxee tamit bul joxe li gën a yées dañuy bañ ka nga koy jox daal di ca togg ab coono kon nag xoolal li diggu doomu nga joxe ko waaw waaye nag bu la neexee xoolal la gën a baax su ko defee nag lépp delluwaat ci yow waaw loolu tamit bu ko defee ba tey day gën a baax rek waaw ndax suñu borom la waxoon ci alxuraan mën naa bàyyi xel ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna mbaax daal loo leen ko am mukk lu dul ne da ngeen ni dundale ci la ngeen bëgg waaw mimmaa tuhibbuuna te moom yaakaar naa lam gën a bëgg mu may qualité ba féete kaw waaw kon nag ngir mën a fàggul sa bopp mbaax koo gi xoolal kon la gën a baax nga joxe ko waaw loolu tamit jaamu yàlla gu rëy la ñetteel ba moom mooy asaka mburum koor boo koy génne tamit na nga ko nëbb fexe ba daal nit ñi sutura si daal sutura si tamit am na ci solo moo tax gis nga sëriñ bi ni mu ko waxee sànq
waxantul waxil fajri min xabli salaa bu fajar fenkee laata ñuy julli nga xamante ne heure boobu kenn du génn gun waaw loolu tamit sutura la yow ci sa bopp waaye tamit sutura la ci ki nga xamante ne moom nga koy jox waaw moom nga koy jox waaw nga xam ne yoo xamante ne buñ gisee kan nga di ko jox diw dañ naan kon moom amul dara waaw dañ koy xool bëtu kon kii moom faqir la waaw kon daal sutura si moom yow mi koy joxe ak kan koy jox dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax kon daal sutura si am na ci solo waaye tamit dana la musal nga cay yëg sa bopp wala bopp ngistal ndax ngistal moom day yàq jëf waaw kon mbokk yi lii mooy li nga xamante ne moom la ñu dajale woon ci wàllu mburum koor di ko indi doon ko bokk ak yéen di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala nangul ñëpp rek képp koo xamante ne joxe nga sa asakay mburum koor yàlla na ko suñu borom nangul te fulal la ko te làqal la ko fa yàq yëggul ñu ngi jéggul lu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf